Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. maa ngi jël sama nuyoo nag di ko jox ki nga xam ne mooy borom dëkk bi moo dalal gan ñi muy monsieur le maire Jamil Sané, madame la maire Soukayna adjointe maire bi nga xam ne moom la dénk mbirum daara yi moo ñëw représenté ko fii ci jotaay bi. waaye maa ngi moo paree ci nuyu monsieur le maire teg ci tamit ak président commission bi nga xam ne moom moo yore daara yi muy Xaasimu Sàll am pas-pas loolu wax dëgg yàlla moom ci daara yi moom it ndongo daara ñu jël daara yi moom itam dénk ko mu remplacé ba man mi nga xam ne man maa nekkoon commission boobu depuis 2009 ba 2021 man la maire bi fi nekkoon dénkoon wàllu daara yi muy Moussa Sy ma def ci fukki at ak ñaar fii ci bopp mairie bi yorewu daara yi moo tax tey ba am tey sañ-sañ mën a def taxaw tey jii nekk présidente ndey daara yi eggale liggéey bi nga xam ne moom laa yoroon bi ma nekkee ci conseil municipal bi yoroon daara yi bokkoon kook tamit sama ñu baax ñoo xam ne mooy sëriñ daara yi parcelles yi ak ci njiitul suñu imam Adama Seck di gërëm ñëpp ma beral nag tamit loxo nuyoo parrain bi nga xam ne tey ji mooy suñu kilifa ci jotaay bi mooy suñu kilifa ci parcelle ndax imam Modou Guèye ku ne xam na ko macha allah ci biir parcelle ndax fii bu ñu koy sanc wax dëgg yàlla dara nekk fi woon mu wëlërante woon nag ak sama borom kër bu baax bi Alaaji Njaga Jaay ak suñu càmmiñ bu baax bi imam Matin Diop ak imam Daouda Diop ñu nekkoon fii tey sanc daara bi tey bari na fi ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir parcelle tey samp ay daara nekk ay kilifa te ci daara seen Modou Guèye ji lañu nekk kon nag ñu ngi beral nag cant bu baax a baax suñu imam sëñ Modou Guèye di ko wax ne ko yàlla na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wér waaye yàlla bàyyi ko nag suñu kanam ñun suñu fees tamit ñu waa parcelle bu nu amee ku mel ni sëñ Modou Guèye bii ak daara ak jumaa ji toll nii ci biir diggu Parcelles Assainies ak ay daara yu nga xam te ji daara ñëpp ci daara lañu génnee ñun fierté ñun waa Parcelles Assainies waaye nag maa ngi beral nuyoo nag tamit xaadimul alxuraan mooy Cheikh Alaaji Ablaye Dia kooku moom mënuñu wax ci moom sax moom lu bare dañ ciy wax rek ñaan bi daal moo ëpp solo ci ñu koy ñaanal ndax tey jii fu alxuraan karim egg tey au niveau international tey jii tey El Hadj Ablaye Dia moo fa àgg tey ndax lii nga xam ne muy concours bi mu organisé moom équipe waa Sénégal ak tey magam ju baax ji den ak moom tey ak tey équipe bu Sénégal yëpp ñu ànd ak fédération nationale des associations des écoles coraniques man mii ma bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci fédération bi depuis 2008 bi ñu ko sosee ba suñu jonne yàlla tey kon ñu ngi beral nuyoo cant El Hadj Ablaye Dia mbaal mention spéciale mënuñu wax ci moom nag bu ñu waxee ci moom sax dañ wax lu bare waaye dañ koy ñaanal yàlla ñun ñi nga xam ne ñooy ndey daara yi ñu koy ñaanal lu baax yàlla yokk ko ba mu yëg ko yàlla may ko ay ndam yu bare ci entreprise bi mu yor te wax dëgg yàlla alxuraan karim fi mu ko ëndee macha allah daal waaye nag maa ngi nuyu tamit ki nga xam ne mooy présidente nationale des ndey daara muy suñu njiit Adja Asuba di jàmbaaru fàkk de baax na macha allah Asuba dafay takku amul vie de famille amul guddi amul bëccëg amul yenn amul fanaan waaye la ko tënk tey jii mooy tey toogaay bi mu toog waaye nañ ko ñaanal yàlla mu toog ak jàmm jóg ak jàmm te dellusiwaat ci sunu kanam dellusiwaat ci kuréel gi ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu ngi sant tam aussi ki nga xam ne tamit moom moo fi nekk région muy présidente régionale Adja Ken Ndiaye moom tamit di jàmbaar bëgg daara fonk daara am ci pas-pas lool Adja Ken ñu ngi lay ñaanal yàlla bootaay bi yàlla yàgg waaye nag bu ñu bañ a tamit nuyu tamit moom sant suñu président départemental bu Dakar muy sama mag Adja Fatima Ndiaye nga xam ne yaram bi moo sutante ñu ngi koy ñaanal yàlla fëgg ko ba mu dellu si ak ci njabootam waaye nag ñu ngi nuyu tamit Adja Aïda Bousso mi nga xam ne mooy njiitul département Pikine moom tamit am teex waaye am na ñu ko fi représenté moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla di gërëm di ko sant ñu ngi nuyu tamit Aïssatou Sarr mi nga xam ne mooy présidente département bu Guédiawaye moom tamit ñu yàgg liggéey moom ci daara yi am pas-pas lool ku sawar lool ñëw moom tamit ak délégation waaye ñu ngi nuyu tamit suñu kilifa yi nga xam ne mooy maître coranique yi nekk ci biir Parcelles Assainies ci njiital Moutada Gaye
Murtada moom dañ koy def mention spéciale ñu koy ñaanal yàlla ndax Moustapha Ka bi mbir mi amee ba nëgëni Murtada yi yeddalul fanaanal mi ngi seet fu muy baaxee mi ngi seet fu muy liggantee bés bu ne mu mooy téléphoné yaa bintu ni ñuy def yaa bintu ñu dem bërëb sàngam yaa bintu ñëpp macha allah daal ak ñun dañuy ñaanal Murtada Gaye yàlla na bootaay bi yàgg yàlla na yàgg jiite bu ma ko tuddee nag tuddee naa ñi boot ginnaaw ñëpp ndax mun ma lim par benn gis naa ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaye nag mun maa ñàkk a nuyu sama ndey daara yi rek Adja dafa nuyoo bi nag comme mbirum parcelle mooy Cambérène ndax parcelle ci Cambérène la juddoo Cambérène ñoo dagal parcelle kon nag su may ji wax naa parcelle Adja ne Cissé laa ci jiital ndax moom ñoom ñoo ñu si ndigal kilifa ñoom waa Cambérène ñoo dagal waa parcelle tey ba ñu mën a yàqu kon nuyoo bi teg naa ko ci loxo Adja ne Cissé moom it muy jàmbaar lu ma bëgg a def mu ne ma toogal yaa bintu maay sa loxo maay sa tànk maay sa bët maay sa doom maay sa kon Adja ne Cissé gërëm naa la bu baax a baax dina sant jël sama nuyoo bi nag jox la ko nga séddale la ko ndey daara Parcelles Assainies ndey daara yii ma wax ko fii agence Ablaye Dia am naa 400 membres ndax dama ko séddale 20 unités yi composé Parcelles Assainies yëpp ma samp fa ay cellule ndey daara yooyu tey jii ñoo ne tey lu ma mën tey jii ñoom la ñoo ma ko mën lépp lu may def tam ñoo ma ko kon nag gërëm naa leen sant naa leen di leen ñaanal yàlla ak lii ñu nekk rek muy wax dëgg yàlla liggéeyal suñu borom liggéeyal daara yi la liggéeyal sa bopp la kon di leen ñaanal yàlla ngeen baal maa xam nag bu guddee ak mënu woon ñàkk ba ñu tudd ñenn ñi di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne yéen comité d'organisation ak ñëpp daal di gërëm tamit waa Sénico fekk ca wax Ablaye Dia mu sédd leen ko waa Sénico jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mokhtar Boye macha allah ni ki noonu gouverneur de Dakar recevoir na ñi nga xamante ni mooy waa Camee bi ci njiital imam Mouhamed Diop Fadiar bañ demee waxtaan na jokkale na yónnee na ba pare fa tabarakallahu ñëwaat ak yónnee ay ndaw kon nag taarikal alxuraan la lebal yàlla ko alxuraan fay ndiki noonu commissaire parcelle tamit moo yabal police yi nga xamante ni ñëw nañ ca mu jóge ci gouverneur mu dégg ndigal loolu fa tabarakallahu moom it mu yëg ne fii la mu andi sécurité bi macha allah doonte inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun ci wiqaayatullah la nekk kon si Adama Seck ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci moom taxawaayam rek ci biir macha allahu taala waaye moom mooy représenté ki nga xam ne mooy président national mooy suñu Baye Moustapha Wane kon Cheikh Adama Baye Moustapha nekku fi waaye yebal na mag loo xamante ne nii comme fees taxawaayam la yàlla fay la nga ndax alquran karim mi ngi ciy nekk Cheikh Moukhtar Sarr nuyu naa ko ci biir mbooloo mi ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam famille Layeen ñoom it ñu ngi ci biir mbooloo mi yebal na délégation ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf kon nag ki ñuy jox kàddu gi mooy ndeyu daara bu Dakar suñu yaay Ken Ndiaye mu daal di ñëw yegg si léegi ñu xam ne nag gaa yi xiif nañ te nag lu wax di neex ne xam na koo xam ne su fa yeggee dañ naan ñi kay li ñu tënk te li des bari na kon bismillah yow lañ jox kàddu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah man duma jël kàddu li ma bëggoon wax yépp Tane Bintou Dieye wax na ko kon jël naa sama kàddu dugal ko si waxu Tane Bintou Dieye alquran si kaw si kanam ndeyu daara si kaw si kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah tey de su tàcc da ko doon dañ leen tàcc waaye war na mën nañoo wax takbiir macha allahu taala ci li ko doxale